yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax. ñu dellu si waat ak yéen rek ni ñu ko baaxoo defee ànd ak yéen ci naafila bis bi. ñu dikk ak yéen ci guddi gi nga xam ne moom lañu dëgmal mooy guddi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax ne ku ci julli ñeenti rakka bu ci nekk nga jàng ca fatiha benn yoon, jàng ca isa ja nasrullahi juróomi yoon, jàng ca xul huwallahu ahad juróomi yoon ba mat ñeenti rakka. nee na ku ko def ci guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal suñu borom dana ko jéggal bàkkaaram yépp te itam dana digal ñaari malaaka yoo xam ne dañuy féetewoo di far ay ñaawteefam di ko bindal aw yiw ba bis ba dellu si déwén. te bu faatoo ci diggante bi itam suñu borom dana ko bindal tuyaabay ko dee ci jihaad mooy ko faatu ci xeex ci yoonu yàlla. te itam buy dekk ëllëg yowmal xiyaam suñu borom dana ko dekkawaaleel ak leer boo xam ne ànd ak moom. te buy jéggi siraat itam da ngay jéggi ci jéggin wu gaaw ba mel ne ak melax. loolu mooy njariñ yi nga xam ne moom la naafile googu làmboo te mooy naafile gi nga xam ne moom la ñu war a def ci guddi gi ñu dëgmal mooy guddi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru koor. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.